invité 12 14 ma leen di nuyu bu baax a baax après journal bi nag ñu dalal sama ñaari gan yi nga xamante ne dañoo am solo dama leen di nuyu ba pare après ñu door a jàll ci ki nga xamante ne yàgg na ci plateau bi bëgg na wax ma téye gémmiñ gi nuyu naa la Mia. yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi sant bu baax a baax. alhamdulilah ma bàyyi la nga nuyu ak téléspectateurs yi. waaw auzu billaahi mina sheytaan d'accord merci auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi leen di nuyu. di rafetlu invitation bi bu baax a baax di nuyu Sénégal yi ñuy seetaan yëpp. waaw mi ngi noonu moom nuyoom dafay simple te pourtant lépp ngi ci biir. ma bàyyi rek ci kilifa gi mu wax moom tamit NFU nuyu nañ la. ah comme kilifa gi kay dañoo jox madame wax na ko. waaw on daan quand même. bu may jéem a dóoraat nii bon comme ni mu ko waxee rek nuyu nañ ñëpp di kontaan si invitation bi di leen wax ni daal ñu ngi nii waaw. waaw mi ngi noonu nee na ñu ngi nii kon ñu ngi nii ci RDV parce que ñoom xam naa ne duñ fi gan c'est la énième fois ñu fiy ñëw te tàmm nañu kër gi seen kër la ni ma ko tàmm waxee mais balaa maa dugg ci suñu waxtaan maak ñoom ni ñuy def ak ni ñuy kërti ak liñ ñuy may ci biir plateau bi damay dellu ndànk ci sama rakk ji dellu ci Eva ci li nga xamante ne am na solo loolu dina intéressé Mia ndax gis naa ne Mia day yëngu ci yu baax day yëngu ci sañse day yëngu ci mode ma bàyyi la rek nga tàmbali sa sujet Eva. léegi loo may génnee ci waxtaanu happy birthday beeg namel bi. parce que naroo cee bokk say wax du jeex. naa la de sama couple préféré bi après sama boss bien sûr après monsieur et madame Sow ñoom laa si teg. merci bien ak monsieur et madame Nouman San. alors ni ma leen ko waxee ci début bi tey ma indi leen li nga xam ne moom mooy kimono nag nekk na loo xam ne ñëpp a koy sol léegi na nga ciy gis façon yu nekk di nga gis boo xam ne en dentelle gis yoo xam ne wax nañ koy defee gis yoo xam ne tissu yu ratax yooyu xaw ma crêpe soie am na soie aussi façon tissu bu nekk ñu ngi koy jël di ko def kimono parce que dafa nekk loo xam ne dafay compléter en fait sañse mën nga sol sa lu gàtt wala nga sol benn près du corps boo ko jëlee teg ko si day génnee beneen façon ci li nga xam ne moom mooy sañse bi alors pour neewoon naa leen sànq nag dinañ commencer par li nga xam ne moom mooy origine bi maanaam fu mu jóge ñi nag dañoo tàmm di indi exactement c'est ce qu'il fallait pas dire justement ñi loolu lañu foog pour ñoom kimono ñi nga xam ne ñoom ñooy def ay arts martiaux ñoom ñoo ko war di sol ñoom ñoo koy sol pour ñoom foofu la jógee à la base non jógewul foofu ba pare li ma bëggoon préciser au début mooy ñi dañuy jaawale tout le temps habillement japonais ak habillement traditionnel beneen bi chinois voilà voilà dañ leen di jaawle tout le temps alors kimono nekk na loo xam ne à la base japonais yi ñoom ñoo ko moom ñoom ñoo ko doon sol temps yu yàgg yi c'est depuis les années 1600 nañ ko commencé sol maintenant ça fait plus de 400 ans mais balaa ngaa dugg ci origine bi mais kimono bi mooy par exemple mooy manteau yi nga xamante ne xale jigéen ak xewal nañ ko léegi pas kimono Yves moom su waxee kimono xam naa su xelam bi di dem kimono maanaam mooy tenue arts martiaux yi nga xamante ne moom la ñuy def art yi di pratiquer donc yooyu la Yves xelam dem alors loolu boobu kimono Yves kañ ngay noppi man débaaw ma si loolu man waxuma ci loolu bu ma indi benn coow loolu ci progression bi ci la loolu kimono yi nga xam ne moom nañ ñu sow pour arts martiaux ci la commencé donc loolu évolution bi bu ñu ko toppee rek di ngeen xam ban instant la ñëw ak le pourquoi ñu choisir ko alors dama comme ni ma ko waxee sànq vers 1600 ba 1868 nañ doon gis la góor ak jigéen ñëpp a ko daan sol fa nga xam ne moom moo di Japon parce que nekkoon na habit boo xam ne dafa yomb dañ ko daan jël puisque amuñu woon temps torop avec les guerres qui se passaient là-bas ak activités yi ñu doon am di ko def yëpp dañu doon jël kimono bi rek di ko teg noonu takku ko rek dem doxi seen soxla donc mu nekkoon habillement boo xam ne dafa gaawoon noppale neex a sol ñu dem ba ci biir gis ne vers 1800 yooyu les femmes mariées daan ko sol pour nëbb seen ay dessous parce que dañoo amoon pudeur boo xam ne doon nañ rus seen borom kër di leen gis noonu rek ak li nga xam ne moom moo di seen soutif yi nga xam ne moom nañuy sol donc ñu ko ci doon teg ci kaw léegi nag peut-être au milieu de la nuit si nañ koy dindi mais boo ñëwee nii rek ba ngay tëdd moom ngay solaati boo xëyee moom ngay ñëkk sol donc kimono ñu tàmm ko gis foofu ñu ci bëri sax am na yenn yoo xam ne yu xew léegi boo ko solee dañ leen naan yow xanaa da ngay soog a yeew parce que xamuñu ne que mode bi toll na foo xam ne aujourd'hui mën nga ko sol génn dem dox ci say soxla teg ci talon loola neex alors ñu dem ba si biir gis ne les reines yi nga xam ne ñu ngi doon nekk ci Japon wak yooyu un peu partout tàmmoon nañ di ko sol et les princesses mu nekkoon seen habillement yi nga xam ne seen styliste yi moom nañ leen doon defar mu cheroon torop nag du n'importe qui moom moo ko daan sol na nga ko daan sol
takk ko def sa baguette yooyu noonu def ko sa bopp coiffure donc kii boo ko xoolee da ngay xam ne kii princesse la wala kii reine la après nag ci couleur yi ak ci motif yi si nga doon xàmmee kan moo ci princesse bi ak kan moo ci reine bi loolu nag ñoom ñoo koy mën di xàmmee boo leen gisee image bi mooy yi nga xam ne temps yàgg yi ci yu njëkk yi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko daan sol princesse yeeg yooyu ñoom ñoo ko daan sol amoon na tamit seen ay servante dañ daan sol ay kimono mais kimono yi da doon gën a simple du am motif du am dara day nekk loo xam ne dañ koy jël tegoo rek takk ci côté bi rek ñu xam ne ñii ay servante nañ ñii ñoom ñooy liggéeyal ki nga xam ne moom moo di princesse bi wala reine bi alors ñuy dem di dem xam nga rek sañse moom ni muy avancé marché man dama koo bëgg daal man dama koo bëgg surtout kimono parfois nga def sa jean def sa petit haut teg ko noonu bu vax bi yem ba fii nii. Eva jamono ji da nga koy sol am naa benn copine Ndeye Khady Lo que je salue de passage daf ko sol barki Dembo Ndiaye génn pour ñu dem reeri yaa ji ne ko waa pyjama bi ngay sol nag da ngay dëgg wala xam nga d'habitude ma day évoluer mais foog xale jigéen ñi am ci tuuti modération du dëgg. dëgg la bu baax a baax alors ma ñëw ci li nga xam ne moom la Yves doon wax vers 1900 ñu commencé li nga xam ne moom moo di arts martiaux ñu gis ne que buñ daan sol parfois au début boo seetloo arts martiaux yooyu bu ñu ko doon def ay tenues yu laqale dañ daan sol yu metti donc plus année yi di dem ñu ne pourquoi ne pas porter des kimonos ci nañ doon xàmmee nag ceinture rouge ceinture noire ceinture affaire yooyu parce que takk boobu ñu doon takk moom moo leen ko doon permettre alors ñu jël commencé di ko sol di ci sol ñoom ñëpp bu nekk yu weex am na ñoo xam ne yu gàtt nañ ci doon sol am yoo xam ne yu gudd nañ doon sol mais yiñ ci farataal di ko gis ci ñi nga xam ne ñoom ñooy def ñooy pratiquer art boobu yu gàtt nañ daan gën a gis ñu sol pour mu bañ leen sonal ci côté tànk bi comme que ay daanook yooyu yëpp da ci doon am ba pare pantalon nañ ko daan boole ci suuf Yves bàyyi ma alors ñu dem ba benn instant gis ne vraiment dafa nekk outil vestimentaire boo xam ne macha allah boo ko solee teg ko ci sa peut-être robe bu gàtt wala combinaison bu gàtt wala nga sol tenue boo xam ne près du corps la moo xam robe la wala jupe près taille crayon nga sol ko avec des talons c'est très classe alors ñu gis ne ñu dem ba ci biir américaines yi ñoom nee naa leen ñoom tout le temps ñoom ñooy njëkk ci genre affaire yooyu ak italiennes yi commencé di ko sol di ko indi affaire yi di rafet ñu commencé nag ñun ñii comme que dañoo mën a kii di ko adopté di nit ñi dañuy def seen def ba pare ñun ñu jël ko nak roy dàq maanaam ñu jël ko adopté ko ci suñu style xam naa Mia moom dina ciy sol yu wax yu bëri parce que wax yëfam la ñoom daal dañ leen ko bàyyi rek alors ñu koy gis mu ciy so ñuy gis ne que dafa rafet côté wax bi boo ko solee dafa rafet soie bi dafa rafet mais soie bi ba tey nit ñi ñemeeguñ ko parce que comme ni nga ko waxee da nga koy sol ñu foog ne pyjama la alors que mën na nekk dafa nuroog pyjama mais ça dépend si ni nga koy solee ça dépend boo ko solee baax dañ naan kii dafa am problème ak jëkkëram génn dem yoonam rek leen mujjee nag man bàyyi naa ko du ma ci débat alors loolu mooy li nga xam ne moom moo di évolution wu kimono mardi prochain comme ni ma ko waxee sànq dinaa ñëw wax leen nag kimono ban moo ànd ak ban solo c'est-à-dire ban ngay booleeg combinaison yeeg robe yi très important kimono motif yi du n'importe quoi ngay jël rek di ko sol ci yére boo sol donc loolu mardi incha allah prochain incha allah dinaa si ñëw ak yéen xanaa rek di leen remercier j'espère que xam ngeen évolution histoire kimono bi nga xam ne moom laa leen indi loon di remercier comme d'habitude ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Minka tey ñoom ñoo jaar ci coiffure bi di leen remercier bu baax a baax ñoom Eva Mara Diouf tey génneewul fii mais keneen a génn fii donc loolu dama koy leb sama couple préféré maa ngi dem metti na ma de merci beaucoup li ma bëggoon wax yëpp li nga wax si kimono am na solo lool xam naa ne tey yaay Ndeye Khady Lo su dégloo li nga wax si kimono xam na ne du pyjama dina comprendre bu baax a baax di la remercier di la jox dig daje ba rajo incha allah le temps ñu accueillir Ami Collé mais